Salut, chers membres, abonnés, continuez-vous davantage à abonner sur BFB officiel. tey les producteurs de groupe BFB officiel ñu ñëwaat àndaat ak yéen comme ni ñu ko baaxoo di defee ci dañu naan question et réponse. tey question yi fi jot moo nekk nan ngay def ba xam ay astuces yu bari ci WhatsApp bi jàll defoon nañ 10 astuces gaa yu bëri daal di koy apprécier gaa yu bëri daal di kontaan ci astuces yi ñu def daal di koy écrit ci commentaire la raison pour laquelle tey ñu ñëwaat indi leen yeneen 10 astuces yoo xam ci ni bokkut ak li ñu leen joxoon et nga xam loolu dañ lay ñaan nga continuer di seetaan vidéo bi di nga xam yan 10 astuces yu ay secret yu am solo ci biir WhatsApp yi ñu leen di wan et que loolu pour mu mën a ne dañ leen wan première astuce bi ñu leen bëgg a lancer première astuce bi moo nekk c'est nan ngay def ba coter sa téléphone avec votre empreinte digitale ndax gars yu bëri léegi day jël sa téléphone di dugg sa biir WhatsApp di lire ay messages et pour que nga bañ loolu da ngay def li et que pour loolu mën a ne da ngay ñëw ba fii ñu defal la les 3 points yi ngay ñëw boo fi ñëw pare nooy def da ngay ñëw ba fii ñu bindal la paramètre ngay ñëw après nga bës ci kaw mooy ci kaw a kaw compte su bësee compte pare da ngay bësaat ci kaw après da ngay wàcc moo mujj ba fii ñu bindal la verrouillage par empreinte digitale foofu ngay bës soo ko bësee pare da ngay fekk mu désactivé wu mais da nga koy activer pour nga mën a am accès ci empreinte digitale nga activer ko soo ko activer da ngay tourner téléphone bi nga teg sa empreinte nga teg sa baaraam mooy ci fii empreinte digitale bi nekk nga teg sa baaraam boo ko tegee day dem automatiquement fii nag mu bind la verrouillage automatique immédiatement moo nekk su génnee ci WhatsApp bi immédiatement rek day côté waat mais su fekkee da ngaa def au bout de une minute moo nekk soo génnee boo toogaatee fi toogaatoo rek lu tollaat ak une minute du am code de même que 30 minutes comme fii dañ leen conseillé ngeen def ko immédiatement heure soo génnee rek mu laaj la code mu nekk bii loolu kon leer na kon dañuy dem ci deuxième astuce bi moo nekk nan ngay def ba changer sa thème sur WhatsApp ndax comme gis ngeen thème bii nekk ci gannaaw si ne me trompe pas c'est noir loolu mais noir la et pour nga changer ko da ngay ñëw ba fii ñu defal la plus bi foofu ngay ñëw boo fi ñëwee pare nooy defaat da ngay bës fi ñu la bindal lu mel ne sans paramètre foofu ngay bës soo ko bësee pare fii da ngay ñëw ba fii ñu bindal la thème store foofu ngay ñëw comme fii gis ngeen ay thème yu bari la mais dañ leen wan rek après fii da ngeen tànn thème bu leen neex ngeen def ko comme ñun nañ tànn thème bi après ngeen bës appli mooy fii comme gis ngeen suñu thème changé wu na kon dañuy dem ci troisième astuce bi moo nekk nan ngay def ba ñi la neex rek ñooy mën a lire sa statut ndax des fois da ngay am benn rancune avec une autre personne des fois da ngay am ay kii yaa ma gën a xam ci ñeneen personnes yi ba tax na ñoom doo bëgg ñu lire sa statut et que pour loolu mën a ne da ngay ñëw ba fii ba ñëw ba statut noo def da ngay bës mooy les 3 points yi ngay ñëw soo ko bësee pare nooy def da ngay dem ba fële ci kaw mooy fi ñu la bindal confidentialité du statut foofu ngay bës soo ko bësee pare fii da nga ñëw mu defal la mes contacts c'est-à-dire sa contact yi nga am ñëpp da ngay mën a lire sa contact yi nga am ñëpp dañu mën a lire say statut normalement mais fii da ngay ñëw ba fii ñu bindal la mes contacts sauf comme kii man coché naa kii ci kaw exemple su ma coché kii ci kaw la mooy xew su ma dugalee statut
moom mii du gis sama statut te moom bu dugalee statut man dama koy gis. lii astuce bu cool la bu neex lool. kon dañuy dem ci quatrième astuce bi moo nekk nan ngay def ba sauvegarder say message. loolu lu am solo la et que pour loolu mën a ne da ngay ñëw ba fii ba ñëwee fii ba pare da ngay bës paramètre ngay bës après nga ñëw ba fii ñu bind la discussion ngay ñëw. ba ñëwee discussion pare na def fii da ngay ñëw ba fii ñu bind la saabakam bii ngay ñëw. après fii dana la bindal sauvegarder ngay bës après ngeen patienter mu dem. comme fii gis ngeen say message sauvegardé wu na. lii su fekkee da ngay bëgg a supprimer sa WhatsApp nga bëggaat message yëpp ñëwaat nii ngay def da nga koy sauvegarder après nga installé ko. kon dañuy dem ci cinquième astuce bi moo nekk boo sauvegarder ba pare nan ngay def ba jotaat say message loolu lañ leen di wan. kon dañuy désinstaller WhatsApp bi nañ ko désinstaller. fii gis ngeen désinstaller nañ WhatsApp bi ba pare kon instant bi dañuy duggaat ci WhatsApp bi. dugg nañ ci WhatsApp bi nii. kon instant bii dañuy tëjwaat WhatsApp bi te dañoo bëgg a jotaat suñuy message naka la ñuy def loolu lañ leen di wan ci cinquième astuce bi. après da nga bës accepter et continuer. après nga bës autoriser. après fii da ngay bës restore. après nga continuer nga bës def sa numéro de téléphone. après nga bës suivant. après da ngay bës OK continuer autoriser. après fii da ngay xaar ñu envoyer la benn code de validation jàll na automatiquement. comme instant bi fii gis nga gaa yu bëri fii lañu defee ay erreur ndax fii boo ñëwee waroo bës escape da ngaa war a bës restaurer pour nga jotaat say message kon ñun nañu bës restaurer. comme fii gis ngeen OK am nañ 34 509 messages restaurés message yëpp mi ngi toll ci noonu et pour nga continuer da ngay bës suivant. après fii ngeen tapé seen nom. comme vous le voyez gis ngeen seen WhatsApp ak seen message yëpp ñëwaat na mais ñun dañ koy tëj pour message bañ leen a déranger. comme fii gis ngeen seen message yëpp day ñëwaat yëpp mooy ñëwaat. sixième astuce bi moo nekk nan ngay def ba enregistrer numéro de téléphone rapidement sur WhatsApp ndax ñu bëri dañuy enregistrer numéro di gën di dem ci numéro yi di bës te loolu alors que am na lu ko gën a gaaw. WhatsApp léegi dafa génne benn astuce boo xam ci ni pour nga dugal numéro mën nga ko dugal sans nga enregistrer turam et que pour loolu mën a ne da nga ñëw ba fii ñu defal la les 3 points boo fi ñëwee paranooy def da ngay def fii message en number ku la yaa ma gën a xam foofu ngay daal di bës. après fii bu ñëwee da ngay def code su fekkee moom Italie la dëkk da ngay def 39 xam nga noonu la. après su fekkee ñun Sénégal lañ nekk dañuy bës 221 après ngeen bës fon bi numéro bi ngeen bëgg a def su fekkee 77 après def ngeen numéro pare da ngay bës fii. comme gis ngeen dugg nañ ci WhatsApp kooku directement comme kii dañ ko amoon moo tax day ñëw directement yéen ñu gën a xam comme lii la lii moo gën a gaaw.
kon dañuy dem ci astuce 7 bi. Astuce 7 bi moo nekk nan ngay def ba envoyer application sur WhatsApp ndax des fois da ngay am sa nit mu nekk fu sori, c'est-à-dire yéen ñaari sori ngeen soree lool te mënoo fa dem di ko envoyer ay application yaa ma gën a xam te lii moo gën a efficace da ngay fi nga toog ngay toog di ko envoyer application comme si que yow da nga koy envoyer par xandeer et que pour loolu mën a ne da nga dugg ci WhatsApp bu kenn bu duggee ci WhatsApp kenn nooy def da nga ñëw ba fii mooy fii après fii da nga ñëw ba document bu ñëwee document nooy def après da nga ñëw ba fiyaat après da nga ñëw mooy parcourir d'autres documents foofu ngay ñëw après ngeen ñëw fii ngeen bës téléchargement yéenay dem ba fii seen application bi ngeen bëgg a envoyer nekk rek ngeen bës ko après ngeen ñëw ba fii après da ngeen wër seen application da ngeen ñëw ba document comme gis ngeen fii def nañ fi xandeer APK après ngeen bës xandeer après nga bës envoyer lu facile te yomb lool après fii day dem bu demee rek moom da koy mën a installer automatiquement astuce bu cool te neex lool. kon dañuy dem ci astuce 8 bi. Astuce 8 bi moo nekk c'est nan ngay def ba lépp lu ñu la envoyé du wàcc sa galerie ndax des fois da ngay bokk ay groupe ñu lay envoyé ay vidéo di la envoyé lu bari te doo bëgg mu wàcc sa biir galerie yaa ma gën a xam et que pour loolu mën a ne da ngay ñëw ba fii c'est-à-dire fii moom ngay ñëw boo fi ñëwee pare nooy def da ngay ñëw ba fi ñu bindal la paramètre ngay ñëw après fii nooy def da nga ñëw ba fi ñu bindal la discussion ngay ñëw après fii da ngay fekk da ngay ñëw ba fii ñu bindal la visibilité des médias c'est-à-dire média bu ñu la envoyé rek day wàcc sa téléphone directement et que pour nga désactiver ko da nga koy cocher mu désactiver wu c'est-à-dire message bu ñu la envoyé rek du wàcc sa galerie lii astuce bu cool la te neex lool. kon dañuy dem ci neuvième astuce bi. Neuvième astuce bi moo nekk nan ngay def ba lire et que pour loolu mën a ne da ngay ñëw ba fii mooy plus bi boo fi ñëwee pare nooy def da nga ñëw ba fii ñu defal la lu mel sans paramètre foofu ngay ñëw boo fi ñëwee pare nooy def da ngay ñëw ba fii mooy fii ci kaw après fii da nga ñëw ba fii ñu defal la statut boo gisee fii ñu defal statut moo nekk ci kaw mooy bi après da nga koy cocher képp koo xam ci ni lire nga statut moom du xam ni yow lire ko astuce bu cool te neex lool. kon dañuy dem ci 10e et la dernière astuce c'est nan ngay def ba mën a créer groupe WhatsApp pour nga créer ko da ngay ñëw ba fii ci kaw mooy fii ñu defal la les 3 points après nga ñëw fii ci kawaat mooy fi ñu la bindal nouveau groupe après fii da ngay gis tous les contacts yi nga am yëpp fii lay affiché après fii da ngay cocher ba nombre de personnes yi nga bëgg yëpp daal di ñëw après nga bës bi après nga bës turu groupe bi après ngeen bës ok groupe bi daal di tijjeeku lii astuce bu cool la bu neex lool ñu leen di wax ngeen wéy di abonné sur BFB officiel. Merci, à la prochaine. ñoo ngi leen di ñaan bu fekkee abonné go nga bës subscribe après nga daal di bës touche de notification bi ngir nga mën a am bépp vidéo buñ yees buñ dugal jaajëf.